بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين mbokk groupe siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu siira bi nga xam ne dañ koo door di ci nettali jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ñu yemoon nag ci jotaay bee passé ñaari xew-xew yi nga xam ni moo xewoon ci dundu Abdul Muttalib nga xam ni moo gën a ëpp solo ci dundu Abdul Muttalib ci wàllu siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xew-xew bi mooy bi mu géntee ñu ne ko demal nga gas ndoxu zamzam booba ci la ko gasee ndaxte ndoxum zamzam dafa suulu woon ba kenn xamatul anamu mu géntu ko ci nelaw nag ni demal ñu ne ko demal place sàngam nga sulli ko nga gas ko mu gas ko. beneen xew-xew bi nag mooy xew-xewu Abraha bi Abraha ñëwee naan dafay toji Kaaba ga ñaari xew-xew yooyu foofu la ñu yemoon ci jotaay bi passé gannaaw loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gënee àddina ci at moomu nga xam ni mooy atu Abrahama mooy at bi Abraha ñëwee naan dafay toji Kaaba gi at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd. gannaaw xew-xew boobu ñii nee nañ juróom fukki fan ñii nee nañ ñeent fukki fan ñii nee nañ maanaam weer ak nangam en tout cas ci maanaam at moomu ci la gane àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. ban bis la xam nañ ko bisub altina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na yawmul isnayni yawmun wulidtu fii xadis bi muslim moo ko solo. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bisub altine de bis la boo xam ne ci laa juddoo wante ci ban date la foofu la borom xam-xam yi wuutee ñii nee nañ fukki fan ak ñaar ci rabiul awal ñii nee nañ juróom-ñeenteel fan ci rabiul awal ñii nee nañ ci weeru koor la juddu wante fukki fan ak ñaar ci rabiul awal moo gën a siiw moom la jullit ni jàpp li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom ñu wuute ci mooy moom bi mu juddoo kenn xamul ni kii kat yonent lay nekk ca màkk maanaam booba waa màkk ni nga xam ne noonu la gone Quraysh di juddoo rek moom noonu la juddoo léegi nag xëy na sax amoon na yenn kéemaan yoo xam ni mais kéemaan yooyu taxul ñu jàpp nit ni kii ab yonent la maanaam moo tax bis boobu taarixaluñ ko datewuñ bis bi Abdul Muttalib datewul bis bi maanaam booba date bis sàngam wala bis sàngam ñuy date maanaam bis bi loolu xëy na nekkuloon lu arab yi di ittewoo ci jamono jooja ku ci mel ne Abu Bakar wala Omar seen dat maanaam ban bis seen dat la ñu juddoo loolu dafay xaw a jafe ñoom ndaxte ñoom ba ñuy judd xamuñu woon ñii ñan la ñuy doon maanaam yan nit la ñuy doon xamuñu ko woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo xamuñu kii kat ndax day nekk yonent en tout cas gis na ni am na ay signes yu am wante signes yooyu taxul nag ñu xam ne kii dafa nar a nekk ab yonent moo tax bàyyiwuñ xel ci date ko. moo tax parce que léegi kañ lañ ko jox itte mooy bi mu ne yàllaa ma yónni bi mu waxee ana rasulullah yàllaa ma yónni ñu koy soog nga xam léegi lu mu def rek dañ koy date moo tax dañuy gis ni datu gàddaay gi dañ koy xam datu lu mel ne rañaan gi dañ koy xam ndaxte boobu ñu ngi ko booba am na importance ci nit ñi dat bi mu génnee àddina tamit ab ñëpp d'accord nañ ci ni mooy fukki fan ak ñaar ci rabiul awal bii ñuy wax ni ci la juddoo kenn werantewul ni ci la génn àddina bisub altine ci rabiul awal ci fukkeelu fan ak ñaar maanaam bu fekkoon ni mais fukki fan ak ñaar yi ci rabiul awal moom moo gën a siiw ci nit ñi bu fekkee ni loolu mooy li am kon mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn fukki atam ak ñett dara tegu ci ndaxte
bis bi mu ganee àddina ci bis boobu la génne àddina. bu fekkee ni fukki fan ak ñaar ci rabiul awal loolu boobu mooy date bi kon ci date boobu ci la génne àddina date boobu nga xam ci la génne àddina kenn werante wu ci werante wu comme fu mu am werante wu mi ngi am ci date bi mu ganee àddina wax naa tamit li tax maanaam ñu wute ci bi mu juddoo nag ay signes yu bari am nañu maanaam signes yu bari am nañ maanaam àddina bi ci boppam dafa mel ne lu maanaam da nga gis ni lu bees am na wante lu bees loolu lan la buur yu bari ci la seen nguur daan wante lu tax xamuñu ko ki ko jëkk a nàmpal mooy ku naan Suwayba moo ko jëkk a nàmpal ci weenam moom jaamu Abu Lahab la woon Abu Lahab ak papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay Abu Lahab moom mooy ki yàlla di tëkku ci alquran ma ne Abu Lahab moom ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax nañu ni nee nañ Abu Lahab moom bi Suwayba dikkee ci moom ni ko Abdullahi sa rakk ja de moom soxnaam sa am na gone dafa kontaan ba ni ko yow moom goreel naa la ndax kontaan ci doomu baayam bii nga xam ni moom la soxnaam mucc kon gis nga Abu Lahab ni mu cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante kañ la mooy ba mu waxagul yàlla ma yónni daf koo bëggoon am na sax benn xadis bu ñëw boo xam ni Buxaari solo na ko wante loo xadis boobu gént la ñu ni Abu Lahab ba mu génnee àddina dafa am ñu ko gént ci waa këram maanaam ci melokaan wu bon lañ ko gis maanaam ñu koy mbugal mu ni ba ma génnee àddina ba léegi ci ay coono ak ay mbugal kese ci laa nekk wante daal nandal nañ ma lu toll nii nag maanaam loolu moo ñëw ci xadis bi gayra anni suqiitu fi hada bi itaaqi Suwayba noonu la ñëwee ci xadis bi maanaam ba ma génnee àddina ak léegi ay coona ak ay mbugal kese laay daj lu dul nag nandal nañ ma lu toll nii booba nag mooy nee nañu baaraamu day boo dëngalee sa baaraamu day maanaam nit ki bu dëngalee baaraamu dayam dafay mel ne pax loolee lu toll noonu ku ci defoon ndox di ko naan xam nga loolu du dara lu toll noonu lañ ma nàndal kese muy nàndal nañ ma ci ndaxte mooy la ma goreeloon Suwayba maanaam goreel gi ma goreel Suwayba bi mu ma waxee nouvelle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àddina damaa kontaan ba goreel ko loolu rek ci li ma yàlla nàndale tuuti lu toll nii maanaam lu toll ne sa baaraamu day boo ko dëngalee def ci ndox loolu ndox du ci mën a nekk loolu mooy noox googu lu toll noonu ci ndox lañ ma nàndal loolu wax nañ ko mais boroom xam-xam yi wax nañ ci ni loolu mën naa am day contranteeg aaya bi yàlla di wax walladina kafaru lahum naaru jahannam laa yuqda alayhim fa yamutu wala yuxafafu anhum min adabiha ñi nga xam ñooy yéefee ni li leen ñeel mooy naaru jahannam moom lañ yeyoo duñ fa dee te duñu woyefal ci ñoom mbugal mi léegi ñu ne kon léegi lool ak gént gi nan lay mën a nekk wante daal loolu xadis boobu loolu gént la rek gént nekkul loo xam ne lu rayal la lu am foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àddina ma wax ni Suwayba nampal na ko Suwayba moomu mi nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nampal na Hamza tamit Hamza moom papa la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam rakku Abi Lahab la moom Hamza wante Abu Lahab daf koo mag lool jaamu Abu Lahab nampal na ko kon léegi Suwayba nampal na Hamza nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi Hamza ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nekk ay frère ci namp
donte Hamza papa la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte rakk papaam la bi nga xamee ni Amina yaayam moo ko yor fekk nag arab yi seen aada mooy ku ci juddu dañuy dem yóbbu la feneen ñu nampal la ba nga am fa ay at ñu indiwaat la maanaam ba nga fer wala boog nga am fa at wala at ak nangam yaay seet bu ko defee ñu indiwaat la surtout nag bu fekkee ci kaw gi nga xam ni booba ñoom seen làkk mooy gën a leer mu am bis nag nàmpalkat yi ñëw màkk di wut si ay xale yu ñu nàmpal ndaxte xale buñ jël yóbbu di ko nàmpal papay xale bi dana am lu muy joxe par weer ndaxte daf ko fay téye ñaari at bu ko defee bu paree mu indiwaat ko léegi nag dañuy bàyyi Halima as-Saadiya moom mu nettali ñu bim ñëwee Màkka di wut si gone gum nàmpal ndaxte booba nag bu leen fàtte ni ñi nga xam ne ñoo ñëwoon Màkka di nàmpal si ku ñëw Màkka booy nàmpal si papa yi ka ngay nàmpal dafay am lu mu lay jox Halima nee na jóge naa sama gox ànd ak sama borom kër maanaam Bani Saad kooku léegi ko foofu ci Taif la Taif léegi mooy fi ñu tuddee Taif nga xam ni ba léegi da ngay gis diyaaru Bani Saad ku dem Màkka boo demee Taif da nga gis gox boobu nga xam ni fa la Halima dëkkoon Halima nee na ma ànd ak sama borom kër ñëw Màkka di wut si gone ànd ak yeneen i jigéen yoo xam ne ñoom it ay nàmpalkat lañ ne ak suñu gone gi nga xam ne moom lañ yor Halima nee na booba at moomu muy at mu bekkoor taw amul gàncax amul jur gi amuñu lu ñu lekk jur gi amul meew amul dara ñun ñi nàmpal sax suñu weeni du am meew ba maanaam Halima nee na sama doom ji nga xam ne moom laa xam nga kuy nàmpal si kon am nga doom Halima nee na sama doom ji nga xam ne moom laa yoroon guddi gi du ñu nelaw ndax ay jooy yu bari ndaxte amul lu ma ko jox Halima nee na bi ma àndeek nàmpalkat yi bi ñuy ñëw fekk man mbaam mi ma waroon mbaam ak giléem wom ma suñuy giléem di wax suñuy mbaam nee na ñi ma àndaloon ñoo ma njëkk ndaxte sama mbaam mi dafay yooy ba pare yéex giléem géet dara néewu ci doole amul soow amul dara ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñoo ma jiitu bi ma ñëwee fekk ñoom jël nañ xale yi nga xam ne ñoom ñoo am papa ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu fekk na papam génn àddina kon léegi xale yi nga xam ne ñoo am papa ñoom la ñuy sawar a jël ndax seen papa yi day am lu ñuy joxe Halima nee na bi ma ñëwee fekk naa sama moroom yi jël gone yi nga xam ne ñoom la seen papa di dund ba pare am seen papa am dara Halima nee na ma ñëw fekk fa benn gone goo xam ni dañ ni kii kat jirim la papam génn àddina ku ñëw romb ko fa Halima nee na ma ñëw ba agsi may daal wax dëgg yàlla duma fekk benn gone goo xam ni jirim la papam dundul di jël loo xam di ko jël di ko boole sama doom ji di ko nàmpal man déjà maa ngi samay problème yoo xam ni atum bekkoor la taw bi wàccul gàncax gi amul ñax jur gi amuñu soow léegi nag sama xale bi nga xam ni awma lu ma ko nàmpale duma nelaw guddi ndax ay jooy yu bari ma bëgg cee teg xale boo xam ni jirim lépp amul papa ju may jox kooku kon jërul ma koy jël Halima daal di bàyyi ma dem ak loxoy neen bi Halima dina bay dem daal di rus daal di man daal dem ba ca dëkk ba ñëw loxoy neen dellu loxoy neen wax dëgg yàlla loolu moom téemaa dem jël ko rek mu daal ci waxtaan ak borom këram ñu ko téema koo jël rek comme maanaam donte sax amul leen loo xam ne moo ci am mënuñoo jural dara mais nañ jël rek dem comme loxoy neen laay bañ a demee rek Halima ne leen dong moo tax mu jëlaat ko mooy ne awma leen lu dul lii kese Halima ne dama koo jël teg ko sama kaw rek sama ween yi commencé sotti meew sama ween yi gonflé mu commencé sotti meew sama gone gi ma yoroon nàmp
moom ci boppam mu na man moom gone gi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nàmpal ko. Xalima nee na ma te kat bi mu koy jël borom këram moo ni ko jël ko rek mën naa am yàlla defal la ci dara. ma teg ko sama kaw rek sama weeni commencé fonke di gé di sotti meew yu bari ma nàmpal sama doom nàmpal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ma dem xool sama giléem gi ma àndaloon giléem gi fees dell ak meew ñu rat ma ni waaw lii de neexa gum na de. nee na mbaam mi ma yoroon biñ demee bay dellu mbaam mi ma war rek mbaam mi commencé jiitu mbaam yépp mbaam mi gaawal la ko gaawaay goo xam ni Xalima nee na ma ni nag gone gii de xawma gan gone la wante gone gii de am na lu mu àndal. Xalima nee na ñuy dem ma jiitu samay morom lu bari bañ may yooxu naan ko nee na bañ may yooxu naan ma yabnata abi Du'ayb yow doomu abi Du'ayb. Xalima ay morom dañ ko tuddee yow nga xam yaay doomu abu Du'ayb. ni ko yow xanaa sa mbaam mii bi ñuy ñëw xanaa du mii nga yoroon mun ne waaw moom la de. ñu ne ko mbaam mi kon moo gaawe nii mu ne moom bii la de. di leen yooxu ndaxte sori na leen. Xalima jëkk àgg. Xalima nee na ma àgg bi gone gi dugg ci biir kër gi jur gi ku ma ci dem gis la nga fees dell ak meew. ba pare nag nee na samay jur buñ demee di sàmmi ànd ak yeneeni jur yi muy àndal buñ ñëwee dañuy xiif wante nee na samay jur dañuy suur kël ba sax waa gox bi di wax naan yéen ñenn ñi di wax ñeneen ñi na waaye xanaa mun leen a sàmme fii Xalima di sàmme ndaxte yéen bu ngeen ñëwee ànd ak Xalima juróom dañuy suur kël fees deel ak meew te yéen te kat jamono jooju ñax amul taw amul dara amul te juru Xalima fu ñu demee sàmm bu ñëwee dañuy fees deel ak meew seen biir fees deel suur kël. loolu lépp Xalima wax borom këram daal ni ñu ne ko gone gii de xawma gan gone waaye gone ko barkeel a ngi nii kii daal bi mu duggee sama kër ak léegi ay naataange dong laay gis ci kër gi foofa nag Xalima yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nàmpal ba mu am ñaari at mu daal ni léegi nag foofu da war na koo delloo ndaxte bu dee ba am ñaari at daf ko war a delloo mu delloo ko Màkka. ba mu demee ba àgg mu gis yaayam Amina ni ko sa doom ji laal doon delloo si wante de bu ma sañoon de da ma koy jox mu yóbbuwaat ko ndaxte xam nga feebaru Màkka seen ay feebar mën na ko fee dal. booba Xalima moom ragal lu ko feebar wante daf koo bëgg a jëlaat ndax barke bi ci nekk ndaxte feek gone gi mi ngi ci biir këram rek ay naataange lay gis maanaam ndaxte feek gone gi mi ngi ci këram rek kër gu naat lay doon. léegi ba mu demee ba ko jox yaayam nag mu bëgg koo jëlaat daal ni yaayam damaa bëgg nga joxaat ma ko moo yóbbuwaat ko ndaxte Màkka dafa bari feebar xam nga feebaru Màkka lu ne mën na ko fee dal ndaxte booba da pexe la doon nos rek wante du jàggani feebaru Màkka moom da ko bëgg a yóbbuwaat noona amee daal koy joxaat ni ko kon yóbbuwaatal. Xalima yóbbuwaat ko ba mu ko yóbbuwaatee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam paase fa ngoneem maanaam kon léegi bii di ñëw dañuy wax jotaay bii di ñëw insha allah dañuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen ñaari at ya mu am ca Xalima lan moo fa xew maanaam nan la fa dunde mooy fi ñuy commencé insha allahu rabbi jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. loola ca Yaman am benn kenn koo xam ni kuy dem ca Kaaba ga la kenn ci waa Kaaba gi daal di dégg loolu moom it fiiraange bëgg gi bëgg Kaaba gi jàpp ko mu dem ca église ba taqal fa saboté ko taqal fa ay yu salte. ñu ñëw ci Abraha ni ko Abraha église bi de bi nga tabaxoon am na ku ñëw def ci yu salte
kooku nag dëkkul fenn fudul ci ñii dem ci kaaba ga foofa la bokk. Abraha daa ni kon nag xam nu may def damay dem toji kaaba ga. xam nga nag Abraha liñ ko def ak li mu bëgg a fayoo wax dëgg yàlla wute na maanaam ñëw rek ñëw tilimal sa église mu nar a jar nga toj ci kaaba goo xam ne bañ ko fa tabaxee léegi ak li koy wër për bis loolu mooy tooñ wax dëgg yàlla tooñ ñaar bi. foofu nag dañuy wax ni dafa am lu ñu fay wax maanaam nit ki boo gisee ni lii boo ko defee dina la jural musiba bu mag a mag a mag a mag donte loolu sa àq la sax bul ko def maanaam boo defee mbir mii kii tooñ na wante nag boo ko jéemee faj li nga koy faje lu ndaw a ndaw la mënoo ko amoo dooleem moom dina wëlbatiku def la leneen loo xam ni moo triple la nga def ci musiba. kon boobaa xam na def da ngay bàyyi ba ngay def da ngay bàyyi maanaam da ngay bàyyi te muñ. Abraha daal di préparé daal ne man damay toji kaaba gi foofa nag mu daal di préparation bu mag a mag a mag 60,000 soldats ak ay ñay yu bari te arab booba xamuñu ñay waa Makka xamuñu ñay nga xam yow bu ñu leen indilee ay ñay dañuy tiit. Abraha daani waat daani la asiranna ila makkata hatta ahdima al kaaba dinaa dem ba dugg Makka ma jubali ca kaaba ga toj kaaba gi bu ko defee nag loolu mu jeex nag kenn doon fa dem di ajjati. Abraha daal di génn ak ay soldaaram ak ay ñayam ak ay fasam ak léppam ak dooleem wante xamul kaaba gi fu mu nekk en tout cas ñëw na ba fu ñuy wax Taif maanaam Taif ci wetu Makka la. bi mu ñëwee Taif waa Taif daal di génn benn waay bu naan Mas'ud ibn Mu'attib daal di génn ni ko ñun de laat lañ am maanaam laat ab xërëm la bu ne fa xam nga laat mooy xërëmu waa Taif ñun de laat moo ne ci ñun bu fekkee daal laat moom laaloo ko ñun de wax dëgg yàlla amuñ ci yow te kaaba gii nga jëm nag na leer ñun suñu yoon ñëw ci. laat lañu mooy suñu xërëm mooy suñu yàlla moom la ñuy jaamu suñu yoon ñëwul ci néeg bi nga jëm. mu ni leen man soxlawuma laat néeg bee laa jëm li ma bëgg mooy ngeen boole maag maanaam ku ma tegtal foofa. ñu ni ko waaw kon ñu boole laag Abu Rigal benn waay bu naan Abu Rigal lañ jël ni ko àndal ak Abraha nga wane ko fa Kaaba ga nekk. Abu Rigal ànd ak Abraha di ko wane Kaaba ga ban demee ba place bu ñuy wax al-Mughammis place bu tudd Mughammis foofee ñu campé fa di noppalu Abu Rigal foofee la deewee moom fa la ko dee fekk mu dee ñu suul ko fa moo tax arab yi gannaaw gi bu ñu ñëwee ba romb bàmmeelu Abu Rigal dañ koy sànni ay doj nit ku bon a ngi nii kii moo doon tegtal Abraha ca Kaaba ga ngir mu toj ko. moo tax da ngay gis Jarir ak Farazdax ñoom ñaar dañuy xastante da ngay dégg Jarir di wax Farazdax di wax naan bu Farazdax deewee na ngeen sànni bàmmeelam comme ni ngeen di sànnee bàmmeelu Abu Rigal ida maata al Farazdaxu farjumuhu ka rajmikumu li qabri Abi Rigali foofa Abraha foofee mu nekk xam gi léegi gis na Kaaba gi xam na fa mu daal di yabal benn waay bu ñuy wax al aswad mu ànd ak gàngoor ak ay fas bañ demee ba biir Màkka am na fu naan Tihaama ab place la ci Màkka maanaam quartier bi gën a siiw ci Màkka foofee la mooy cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tihaama mooy ci digg Màkka mu fekk fa aw nit xeex ak ñoom tooñ leen maanaam moom nga xam ne moom la Abraha yabal jël seen alal jàpp ñaar téeméeri gileem ci gileem Abdul Muttalib indil ko Abraha fekk Abraha moom dafa fa mu campé woon rek lañ ko defal palais su ndaw soo xam ne fa lay campé
foofa nag mu indil ko Abraha léegi waa Màkka gis ni Abraha ki mu yónni woon ñëw na Tihaama ci Màkka la ba jël na alal ya fa nekkoon jël 2 téeméeri ci giléemi Abdul Muttalib fekk Abdul Muttalib boobu mooy sangu waa Màkka mooy kilifa ga léegi Quraysh ak Kinaana ak Huzayl daal di dajaloo ngir bëgg a xeex ak Abraha ñu gis ni amuñu bopp doole. Abraha 60,000 personnes di ànd ak ay ñay ak ay ñoo loolu mënuñoo dem ñu gis loolu mënut a nekk. Abraha daal di yónni benn waay bu naan Xataana mu ni ko demal Màkka boo demee nga laajte kilifa ga kan la buñ la nee kii la kilifa googee nga xamal ko ni ko man ñëwuma di xeex seeg yéen man soxlawuma affaire deret kaaba gee ma indi dama koy toj ñibbisiwaat jeex na bàyyi leen maag kaaba gi man sama yónniwul ci xeex kilifa ga nag laa bëgg nga indil ma ko mu ñëw ma discuter ak moom. kooka dem ba ca laaj li kan mooy kilifa ñu ne ko Abdul Muttalib ànd ak moom ba ci Abraha Abdul Muttalib ba mu ñëwee ba taxaw ci bunt bi duggagul ci Abraha ba mu ko xoolee ci fenêtre bi gis na haybatu Abdul Muttalib gis na ni kii kilifa la boo ni ko jàkk xam ni kilifa la xam nga kilifa boo ni ko jàkk kanam gi nga xam ni kii njiit la. Abraha nag foofu nag muy sikk sàkka waaw bu ñëwee fan laa koy fu ma est-ce que maag moom dañuy toogandoo ci kaw wala day toog ci suuf ma toog ci kaw wala day toog ci kaw ma toog ci suuf bu toogee ci kaw ma toog ci suuf kooku sama wàññeeku la kooku loolu moom doo ko def te bu toogee ci suuf man ma toog ci kaw loolu tamit ak wàññikoom la ndaxte wax dëgg yàlla lu mu bon kilifa la te ñun ñaar tamit duñ toogandoo ci kaw kon léegi ñun ñaar ñëpp nañu toogandoo ci suuf loolu la xalaat ñu ni ko mu ni bàyyi na jàll si Abdul Muttalib jàll dugg si Abdul Muttalib ba mu dugg see li ko Abraha jëkk a wax maada turid lan nga bëgg Abdul Muttalib benn baat la ko wax ni ko jël ngeen sama 2 téeméer giléem li ma bëgg mooy ngeen joxaat ma ko pare naa ci. Abraha daal di mer ni ko yow ma yaakaar ni li ngay laaj moo ëpp loolu mënu ko yow dama yaakaar da nga ñëw pour discuter ak man pour ma bañ koo toj wala yu mel noonu ñu négociation waaye nga naan ma ay samay 2 téeméeri giléem yi loolu kooku Abdul Muttalib ni ko xoolal ana rabbul ibili walil bayti rabbun yaxmihi xool man giléem yi laa moom de néeg bi nga wax nag am na boroom moo koy aaral bopp waaye du man. Abraha ne ko boroom man kay néeg bi kay kenn mënu ma ko teree yàq néeg bi déedéet du maag néeg bi moom amul kenn koo xam ne rek sama diggante néeg bi mën nga cee dox. Abraha daal ni delloo leen ko 2 téeméeri giléem Abdul Muttalib daal dem ba mu demee gis na gàngoor Abraha mu ñu leen yéen waa Màkka xam nga lu ma leen di digal ngeen génn Màkka dem Abraha amu leen doole ju ngeen ko dékkoo waa Màkka génn seeni ay kër daal dem taxawi ca doj ya di xooli Abraha ak Kaaba gi foofa nag Abdul Muttalib ndeysaan moom ak ñi mu àndal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla boo koy ñaan yàlla ku ko ñaan goo xam ni da nga koo ñaanu dogu même ku gëm même ab yéeféer bu jaaxlee ñaan yàlla subhanahu wa taala ànd ak sellal yàlla kese ñaan yàlla dong yàlla may ko. Abdul Muttalib daal di ñaan yàlla daan yàlla nga dimbali sa néeg bii yàlla nga ko dimbali ci Abraha daal di wax ndeysaan 2 baytam yu siiw yooyu daal ni allahumma inna al abda yamna'u rahlahu famna' rihaalak laa yaglibanna salibuhum wa maxaaluhum gudwan maxaalak in kunta taarikahum wa qiblatana fa'mur ma badalak nga xam ne lii ñaan la gu muy ñaan ci yàlla daan yàlla ñii nga xam seen symbole croix la yàlla boo leen bàyyi ñuy faagaagal kaaba gi yàlla nga dimbali kaaba gi ci ñoom ñoo ñii maanaam yàlla nga leen faagaagal yàlla buñ agsi seen pexe yàlla bu mu agsi ci kaaba gi foofa nag
Quraysh waa Màkka ñoom ñëpp daal di génn taxaw ci doj yi di xool Abraha ak Kaaba gi maanaam mu mel ne lu ñuy toog di seetaan xam na ni waa Abraha xam na ni Màkka ñëpp génn seen ay kër Abraha jublu ci Kaaba ga ñay yi mu àndaloon ñay wi nga xam ni moom la Abraha nekkoon moom la Abraha yéegoon ñay wa góor lànk bañ a dem ñu dóor mu lànk bañ a jóg dem ñu jubale ko boori Yaman mu dem ñu jubale ko boori Sham mu jóg ñu jubale ko boori Sharq feneen fuñ ko mënti jublu rek mu jóg amma Makka Kaaba ga déedéet subhanallah mais seetu leen fii mbokk yi xoola aw ñay xam néeg bii ba néeg la maanaam aw ñay de di xam di respecté néeg ñay nga xam ni amul xel bàyyuma la wante respecté na néeg bi ba moom rus naa dem naan mi ngi dem di yanu nit muy toj néeg bi foofa daal Abraha ba ñu nekkee di yëngal ñay weeka defar ak defi yëf Abraha jékk ba yàgg gis lu ko bett mu jékk ba yàgg gis ay picc yu ko tiim xamul picc lan la mu jékk ba yàgg rek gis picc yi commencé di waddal ay doj picc yi rey kenn par kenn di rey ba faagaagal leen def leen comme gis nga bu nit ki lekkee banaana ba pare banaana bi mu sànni ko nële après naaj wi ñëw wowal banaana bi ni muy wowee nga xam ne dootul tekki daraat noonu muy faagaagaloo noonu la picc yooyee def noonu la def Abraha ak ay nitam moom la Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu di wax yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami yaa wayla Abraha woonaa toske rek Abraha dallat makidatuhu pexe ba mu pexe woon day la mu mujj mooy ay neen pexe ba torox na kañ isma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami keroog ba muy jiital ay ñay amul fu muy jublu ci Kaaba ga moom la yàlla di wax ni alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin ma'kul doj yoo xam ni min sijil nag bii yàlla di sijil yi nga xam ne moom la yàlla di melal ci doj yi sijil am na ñu ni xur la ca safara ci doj yooyee ca xur woowee la ñu jëlee doj yi di ko sànni Abraham sijil tamit dina firi ban bu wow koŋ doj woo xam ne ñu ngi ko defee rek ci ban bu wow koŋ kon ñaari xew-xew yooyu moo am ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam foofa nag Abraha alku na at mi nga xam ni ca la alko ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd Abdul Muttalib nag ba loolu jàllee benn bis maanaam xew-xewu Abraha jàll na ñu jële ci Ata ibnu Abi Rabah mu jële ci Ibnu Abbas nee na ba benn bis Abdul Muttalib dafa ànd ak doomam Abdullah mi nga xam ni mooy way juru yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mooy way juru mu góor ngir mu wutali ko soxna ba mu jëmee ñu ni mu romb kenn ku jigéen kookee daan ni ko man de jàng naa ci sa jë gis naa ci sa jë bi ab leer daani ko Abdullah benn mbir doon laa bëgg nga defal ma ko mooy nga ñëw ma jox la sama bopp bu ko defee ma may la téeméeri giléem jaral na ma ko jigéen jooju mi ngi tudd Fatimatu bintu Mur al-Xatamiya Fatima moomu ñu ni dafa gis leeruk yonent
ci jëwu Abdallah en tout cas gis na jiwu Abdallah ab leer mu ne ko yow doo ñëw ma jox la sam bopp te may la téeméeri giléem Abdallah ni ko ndeysaan daa koy wax ñaari bayit yi may bëgg a wax amma alxaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fa astabinahu fa kayfa bil amri alladi tabginahu yaxmi alkiraamu irdahu wa diinahu mu ne ko bu fekkee ne maanaam mu ne ko bu fekkee ne pour ma defa yow lu araam nga bëgg kooku dee moo ma ko gënal mu ne ko man lu dagan ci boppam sax dama koy settantal ndax est-ce que li dagan na lu ko waxumaag nag mbir mu bon mii nga xam ne moom nga bëgg ci man xamal ni nit ku baax a baax a baax foo ko fekk day sàmm diineem di sàmm deram mu continuer ànd ak papam dem ba ci benn waay bu ñu wax Wahbu Abdul Manaf moo ko jur kon Wahbu papa la ci Abdul Muttalib ndax Abdul Muttalib Hashim moo ko jur Hashim Abdul Manaf moo ko jur kon Wahbu ak Hashim ñoo bokk baay te mooy kan Abdul Manaf Wahbu moo jur Amina foofee nag la ko Abdul Muttalib daal koy ñaanal soxna foofu ci la Abdullahi jële soxna soosu tudd Amina doomu Wahb doomu Abdul Manaf doomu Zuhra comme ñoom aalu Zuhra Abdullahi mi nga xam ne mooy papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook Wahb ñi ngi tase ci Abdul Manaf foofee nag ci la yàlla dogale boobu dencante Wahb ci la d'accord ñu def boobu dencante wax dëgg yàlla loolu kon léegi loolu ca la amee ñoom ñaar ñuy nekk way dencante foofa nag ñu ni Abdullahi am na fa ñetti fan ba mu fa amee ñetti fan ba mu dellusi waatee ca ndaw sax mu ne ko waaye loo ma doon wax lan la woon mu ne ko ndaw si daal di xool jëwam rek mu ne ko wallahi musuma sikk sàkk ci sama njort damaa gisoon ab leer gu nekkoon ci yow leer googu nag ma bëggoon mu ñëw ci man wante leer googu gisatuma ko ci yow léegi kon leer ga dem na wante xissa bi nee na wax nañu xissa bi wérul boroom xam-xam dañ ko tadifal Buxaari nee na munkara am nee nañ xissa bi nee nañu wérul kooku foog ñu wax ko dañ ko doon leeral ni mais wérul wante daal li am ba am mooy Abdul Muttalib dem na ci Wahb mi nga xam ne mooy papay Amina ngir ñu maanaam ngir bëggal Amina doomam jii di Abdullahi Wahb ci la d'accord ci la nangoo d'accord na ñoom ñaar ñu nekk ay way dencante foofee nag ca la yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ca la fenke ci jamono léegi nag judd googu nag mooy bi nga xam ni moom la ñuy commencé ci jotaay bii di ñëw insha allah hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahman